الحمد لله رب العالمين بسم الله ما شاء الله لا يسوخ الخير إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسوخ السوء إلا بالله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله الذي قائم بنفسه وذو غنى مخالف لخلقه له سنى وواحد في ذاته وفي صفه ليس كمثل الله شيء فاعرفه وصلاة وسلام على أشرف العالمين سيد الأولين والآخرين نبي الرحمة الذي أرسله الله رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون تيس تي في نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله الطيبة ويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit yi mbokki telespectateur yi nga xamni yena janok sen television bi di Thiès TV telegox mbollem fooyne ci Thiès kay ak diko wër ñu jox la suñu loxob xol ginnaw bi lu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala gërem ko ci may gim nu mayat nun ak yeen ñu joxante won ay rendez-vous ñoon ginnaw bu nu waré ñu nak yeen insha allah rabbi daanu continue wat liggey ba nga xamni mom lañu door ak yeen ci sen télévision bi di Thiès TV di jotaayu sayyiduna muhammad wi nga xamni mom lañu tuddé jilsatun nabi man ak yeen diko and fi ci Thiès TV war nañu ci jamm yeggal nañu ki nangu suñu borom la yal nañu nangu dal ci wat nañu ak yeen ci plateau yi nu gërem ci suñu borom bu baax delu nak julli ci sangu aduna ak lakhirah di bayu fatou bint ruqayya ummu kalsum jadd al husayn ak hasan mamu cheikhou ne tijani sharif sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam nuyu len ziar len wacce len seni waccu way waye tatagal len yeen ñepp ndokel len ci wér yu tedd yi nga xamni ca lañu bayiko mais ci lañu jëm ndokel ñep jëral ci nuyo bobu kilifa diiné yi way nuyu kilifa aade yi way jëglel nuyo mbolém boy juri am di jamm yi nga xamni dañuy andalok ñun ci seen émission bi nga xamni mom lañu tuddé jota yu sayyiduna muhammad wi sallallahu alaihi wasallam way nuyu sunu way jurwa hadja bint saw nuyu sunu wayjur aja ay dajjaay waye jeglen nuyo soxna maymuna sar sama jigen waye nuyu wale president hajbu bakkar samb mu yobale wa muxtafine yep geew waye nuyu sunu wayjur wow di bay amad fay ersan nga xamni tay ma sha allah rabbi man ak yeen mbollem ko xamni da ngay bege sunu emission bi tay ñuy andu ñun ak yeen tabarakallah dal njabotam ma sha allah rabbi dial oustaz morsen wala alhaji oustaz morsen mom lañuy dalal tay insha allah rabbi ci sen plateau ginnaw bu ñu nuyowé mbokk yépp mom lañuy bayé tay waxtaan wi mo and ko ak yeen mbokk yi tabarakallah ma jaaré ci nuyu directeur tabarakallah el hadji malik wad waye mu yobale mbollem mbollem personnel bi ci keur gi yeb bayiwunu kenn bayiwunu fenn directeur programme cheikh sambassi waye rawatina sunu cameraman yi ak sunu technicien yi ak mbollem nak ñi nga xamni ci keur gi lañu nekk and ko ñun waye rawatina borom xam xam ci keur gi imam moussa wad imam jensi sayyida mam jara alhaj mansour ak ñiñ ko bokkal ñep ñaanal len borom bi yalna yalla gën leena degeural
waye ndokkel borom xam xam yep nak ñaan suñu borom dal suñu jotaay wi nga xamni mom lañu tibbe jël satu nabi yalna yalla nangul nako kaddu yu fi jip yalna don ay yiw yalna don ay teranga waye yalna don aku tegg guñ ci yalla may ba ñun ñep ñu andando ginneeku ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mbokay bala may dugg ci dara damay bayyi oustaz muhammad morsen mu def nuyu ñu dogo def tabbi mubasharatan insha allah rabbi ci waxtan wi ñu wara songu ñu rek yeen tay ci guddig aljuma ji nga xamni mom lañu jël jaglel guddé aljuma juné ci jotaay yu sayyiduna muhammad bi oustaz mor mo xla assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah lasi anara bi tal'ati khairil bariyah sallallahu alayhi wa sallam سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قمر الهدايه وكوكب العنايه الربانيه مصباح الرحمه المرسله وشمس دين الاسلام من تولاه مولاه بالعفس والعمايه ورعايه سرمديه واعلى مقامه فوق كل مقام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي wa alaykum assalam wa rahmatullah oustaz taha way dila waxtam assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah ci ma sha allah dalal bi ñu dalal fi tay nek lo xamni wax deug yalla begg nañ ci lool ndax yow suñu lepp nga te mon nañu ne jotaay bi nga xamne tay ñu ko fasiyene andak yow tay mon nañ ne fam soso danaka ci yow la baye ko ndax tay bo ñu démé tay ba taxaw di tag yuñu yalla muhammad fune deug yalla amna lu bari lo xamné bu ñu xolon aslu ba ci yow la déparé ak ñu melni yow kon ñu nuyu la bu baax machallah nga yobale ñi nga xamné ñepp machallah nuyu nga len ñu nuyu ci rek machallah suñu wajuro nga xamné mom nga tuddu sank muy alhaji ahmad fay ci ersan machallah deug yalla du nuyu bu baax it serigne morlom mi nga xamne moy sunu lepp nak serigne morlom ma sha allah ñu nuyu ko bu baax ma sha allah waye nuyu sunu serigne ba nga xamne da naka lu ñu na wax fi tay mon naane da naka ca mom lañu ko roté moy oustaz lamine gey ma sha allah sa faté ñu nuyu len bu baax serigne ñu ñep ñaan sunu borom wallahi ndeysaan ñaan sunu borom yalla dimbalé ñu ci katanam ba li ñu bëgg baaxé njabot gi insha allah yalla dimbalé ñu mon len ko baaxé ma ngi nuyu ñep di balu ak ñep nak rawati na wa ersan soxna ay dessar sunu soxna ak ay wajuram ñep ma sha allah ñu ngi leen di begg oustaz ñu dello la ka ma jaare ci nuyu magam tabarakallah ali senghor di sama soppe waye ma sha allah ne soxna ci doone sama soppe sa soxna mom xam nañ bu baax ci fel sunu digeete ak mom waye magamit ma sha allah di leppam nonu la doone momit sama lepp ma sha allah ñu ñaan sunu borom wa keur ga yit yalla yalla gëna tollu suture yi alhamdulillah mbokk yi bu ko defé tabarakallah tay waxtaan bi dañ koy gëna joyé rek ci benn bir moy ñu nekk ci wajal événement bu reuy muy événement bo xamni l'islam ko mom muy événement bo xamni julit ñe ko mom way nak muy événement bo xamni soppe sayyiduna muhammad ñoo ko mom ta jotaay wi ñu tuddé ko jissatu nabi di jotaayu sayyiduna muhammad wi sallallahu alaihi wasallam am bokki mu melni nak kon événement bobu bu ñu ko jubé jotaay wu toll ni ñu am ci ko xamni duma wax mom day teori parce que dafa pratique ba paré motax bi may wax ma wax alhaji morsen dafa pratique ba paré bokul ci ñi teori rek yam ci mais mom jot na dem balal na gis na defatul ay ilmul yaqin mais mom dafa nekkon ci aynul yaqin jugé na won ci ilmul yaqin moy biñu dal ñun mom jugé na ci mom dem na ci aynul yaqin moy bi wir motax ma dalal ko ne ko xamna ni fim toll ni kuna yaangi wajj xel yep nga ñibbi ci makkatul mukarram xel yep commencé ñu ñibbi ci rawdu sayyiduna muhammad